وزدت برب الأرض ذي الجود والعفو. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dal leen ak jàmm fii ci Operation Touba Tawfekh nekk fii ci dëkk bu sell bii di Touba di bërëbu fóotukaay yi bés na tey coono ak fóotee sa loxo jeex na ak Operation Touba Tawfekh lu yomb te gaaw te noppale mbokk yi dajale leen fóot mi lu mu bari bari su ngeen yeggee ñu fóotal leen ko kilo bu nekk 300 francs lay doon 2 kilo bu nekk 600 francs lay doon buñ la ko fóotalee su dee dañ la koy fóotal woolal la ko ba mu wow ñu paaseel la ko ba mu tàlli kilo bu nekk 600 francs lay doon fii ci Operation Darou Minane dañuy fóot jasneer wala bassin rideau wala dara ñi ngi nekk fii ci Touba marché Bayal bi yow mi ci bëgg leeral woote rek ci 76 304 03 47 wala 77 928 17 56 équipe Operation Tawfekh ñooy am mbégte di ñaanal seeni client màggal bu neex te ànd ak jàmm. auzu billahi min ashaytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala waxtaane lu jëm ci diine ak politique tomb la bu am solo boo xam ne naka jekk dafa mos a yitteel niti diine yi yitteel niti politique yitteel philosophie yitteel ñëpp ñoo xam ne dañuy xalaat ndax diine ak jamono ak àdduna ak politique dafay loo xam ne dañoo séq doomu aadama mu doon ñaar yoo xam ne mën nañ ne doomu aadama mënu cee ñàkk benn ci ñoom ñaar fépp fu mbooloo nekk di fa dund laaj nañ lu saytu seeni mbir te loola lañuy tuddee politique te diine it dafa doon loo xam ne dafay jokkale nit ki ak boroomam waaye day nos diggante nit ki ak moroomi doomu aadamaam kon mu mel ne dund gi wàllu goo ci xool mën nga caa gis diine waaye noonu it politique ci maanaa mi nga xam ne mooy maanaa dëgg-dëggi politique moom it mooy taxawu nit ñi saytu seeni mbir nos leen ba sàmm seeni intérêt seeni masaalex fexe ba li nga xam ne ñoo ko bokk ñu mën koo séq mën koo jëfandikoo ci anam gu mucc ayib kon maanaam sensu politique dëgg mooy taxawu saytu li nga xam ne moom la ñëpp bokk maanaa moomu nag buñ ko jëlee ak maanaa diine nga xam ne mooy li nga xam ne moo jóge ci suñ borom subhanahu wa taala muy ay ndigal yum jëmee ci doomu aadama te ndigal yooyu it bàyyiwul lenn ci dund doomu aadama muy pas-pasam jëflenteem doxalinam ci këram loolu kon day ñaar yoo xam ne dañoo mel ne dañoo duggante bu ñu seetloo ci lislaam nag débat la bu yàgg boo xam ne ndax diine ak politique am nañ ak lënkaloo ndax mën nañoo ànd wala mën nañoo ànd loolu débat la bu yàgg muy mel ne nag bu ñëwee ci taarixu lislaam am na ñaari wàll yuñ ko mën a xool mën nañoo xool ci lislaam li mu jàngale ci ay texte mën nañoo xoolit histoire lislaam fi mu jaar mu mel ni buñ xoolee lislaam ci ay texte nga xam ne li mu bind dangay gis ne ni mu jàngalee nit ni mu war a dunde bàyyiwu ci dara mu mel ne kon amul benn parti ci dunduk doomu aadama loo xam ne lislaam waxu ko ca lam koy digal amul lu mu ko ci digal wala lu mu ko ca tere loolu nag buñ ko seetee ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim yilife woon julliti daan leen giide daan leen digal ak a tere yooyu yemu amutoon benn lum wàcc ci seen dund daan leen digal ak a tere ci nu ñuy nekk ci seen biir kër waaye daan leen digal ak a tere ci nu ñuy nekk ci pénc mi nu ñuy nekk ci biir marché nu ñuy nekk ci biir liggéeyukaay moom ci boppam moo yoroon kilifteef moo daan leen wax ci diine
moo leen ci daan jox ndigal waaye it li ñuy mën a tudde politique muy àtte nit ñi saytu seeni mbir loola it moo ko jiite woon niñ ko xamee ci Madina Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàkkaayam ja fa la daan jàngale fa la daan waajale xare yim daan xare fa la daan àtte ñu am juyoo lépp loo xam ne délégation yi fa lañ ko daan fekk kon dafa mel ne ci gisinu lislaam mooy saytu mbirum doomu aadama yi lislaam dafa mel ne tàqalewu ko diggante politique ak diine mu mel ne nag buñ seetloo ci doxinu lislaam dañoo dem ba ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nañu wax ne sax ginnaaw gàddaay gi ba muy am ñeent fukki at ay xew-xew yu bari xew na fi ci xëccoo xilaafa gi ak la xew ci loo xam ne diggante saxaaba yi la yoo xam ne mag ñi dañ daan wax ne duñ ko waxtaane wa yajibul imsaaku amma shajara ba tax mu mel ne ginnaaw bi Muawiya wéetee ak nguur gi mu mel ne xilaaf ak lislaam mu mel ne dafa soppaliku ak nguur foofee nag ñoom man nga ne nat nguur gi doon doxe dem na ba am ni ci niti diine yi yoo xam ne gisatuñ ci seen bopp gisatuñ ne nii ñuy doxale nii ñuy saytoo mbirum nit ñi dëppoo naag dëgg-dëgg ni ko lislaam jàngale am ñoo xam ne xew-xew yoo xam ne sax tax na ñu beru mbirum lépp lu laal nguur gi wéet ci seeni jaamu yàlla ñu tudde leen sax ay zuhaad wala ay ubaad nga xam ne daanaka dañoo xaw a beru nguur gi foofee lañ tàmbulee gise sax ñi gën a fésal gën a siiwal yi tere gi nga xam ne ay nusuus la yuy tere nitug diine di jaxasoog buur ñu ci indi ay ahadis yoo xam ne dañuy wane ne nitug diine kuy dem ci nguur kuy fekki buur loolu fitna la nga xam ne foofu la gën a théorie gën a sori nguur nitug diine sori nguur foofu la gën a fese te booba sax àggaguñ ci booba buur ya fi nekkoon di umaraul muminin booba dañuy wax ne ci lislaam la ñuy àttewoo ci charia la ñuy àttewoo waaye teewutoon am ñoo xam ne dañuy wax ne nañ sori nguur gi loolu nag mën nañoo wax ne ci taarixul islam kon ci pratique bi gis nañ ne am nay jamono am ñuy woote sori nguur gi lool nga xam ne kon day mel ne dañuy bëgg a sori diine bi nga xamee ne nag dem nañ ba sax far ñiy atteetuñ ci sharia nga xam ne colonialisme dugg nañ ci pays jullit yu bari imposé fa seeni luwa ak seeni doxalin mu mel ne la xew Europe ci séparé diggante église bi ak pouvoir bi loola mel ne colonialisme bi da ko indaale ci suñu réew yi ci réew yu jullit yi loolu nag jur na débat ndax l'islam ak politique war nañu jaxasoo ndax l'islam war naa politique ndax nitug diine war naa politique ndax xalaat bi nga xam ne moom la colonialisme bi indaale mooy li ñuy wax laïcité nga xam ne mooy dañuy séparer diggante diine ji ak nguur gi mel ne mbirum diine day doon mbirum privé moo xam ne nit ki moo koy dund diggam ak boroomam waaye li ñuy àttee ni ñuy doxale moom duñ ca dugal diine nit ñee koy xalaat tëral ko yamale ci diine yépp loolu nag gisin la woo xam ne dafa tasaaroo ci pays jullit yi loolu nag gën a indi débat diggante politique ak diine seen relation foofu nag buñ ko xoolee ñetti position da ciy am na position boo xam ne danaan diine ak jamono diine ak politique séquñu dara dañoo diine ji dañ ko war a yamale ci nit ki diggante nit ki rek boroomam daal muy domaine privé waaw muy domaine privé waaye am ñu gis ne nag diine moom kenn mënu koo séparer ak mbirum politique
waaw ndax l'islam ñoom dañu gis ne l'islam ni muy saytoo muy société bi ni mu digle loola ku koy doxal yaa ngi politique. loolu ñu gis ci biir monde islamique bi ay courant yoo xam ne ay courant yi diine lañ waaye dañuy woote ne dañoo war a politique, dañoo war a yor nguur gi, dañoo war a doxal doxal attey charia yi nga xam ne ci moo mën a saytu nit ñi teg leen ci aw yoon ba ñu mën a dund ci ayib. waaye mu am ñoo xam ne moom kuréel bu njëkk bi nga xam ne moom dafa wax ne nitug diine dafa war a sori politique, waxul ne sax ñay politique war nañoo doxal charia, waaye dañuy bañ nitug diine rek di jege politique. loolu mooy li nga xam ne moom lañ fi fekkoon lu jiitu colonialisme bi ñëw. waaye bi colonialisme bi ñëwee nag indi lu ñuy wax laïcité, da ci am ñoo xam nag ay laïc lañ, ñoom dañoo bëgg a wax ne diine moom ak politique moom bokkuñu, waruñoo laale fenn. kon loolu ay gisiin la ci wàllu diggante diine ak politique boo xam ne fi ne boo demee ci monde islamique bi fi ne ay courant la yoo xam ne courant bu ci nekk ma ngay développé li nga xam ne mooy gisiinam, di ko indil ay argument di ko layal. waaw ñi nga xam ne dañu gis ne daal nitug diine dafa war a sori di indi ay texte yoo xam ne bu nitu diine du war a def buur te fekki nguur, am nañ ci ay texte yuñ ci indi. ak ñi nga xam ne moom dañu jàpp ne jullit mënta ñàkk politique, ndax it l'islam lim digle ci nu ñuy saytoo penc mi, lim digle ci nu ñuy ay atte lépp ku ko war a doxal loola moom mooy yaa ngi politique. léegi nag li nga xam ne nag mooy politique bu ñëwee ba ci suñu jamono ji nga xam ne suñu contexte bii ñu nekk ci Afrique ak pays ci réew jullit ñi, dañuy gis ne am na politique bu xew boo xam ne moom la ñu tudde politique politicienne, nga xam ne ñiy politique seen yitte mooy naka la ñuy def ba jot ci nguur gi ak nag buñ ci jotee naka la ñuy def ba tëye ko. loolu nag tax na ñu jàpp ne nitug diine wërta dugg ci politique bu demee noonu. waaye nag dañoo toll ci jamono joo xam ne kon ñaar yëpp dañ fee nekk, maanaam ñaari autorité, ñaari pouvoir dañ fee nekk, muy autorité diine, autorité religieuse ak autorité politique. ca ñoom ñëpp ñu bokk seq askan wi di doon ñu am diine, am ay kilifa ci wàllu diine, waaye politique bi yor dëkk bi war koo saytu, li ñëpp moom ñu teg ko ci seen loxo. kon mu mel ne ñaari pouvoir yooyu nga xam ne ñoo existé, bu ci nekk am légitimité am, war ngir seenu nekk li nga xam ne dañuy war a mën a nekk njariñul askan wi, nekk njariñul réew mi. loola fokk ñu bàyyi ci xel ay condition. bokk na ca condition yooye mooy ñi yor diine bàyyi xel li diine digle ak li diine tere, ñu yar ci nit ñi, jàngal leen ko, jaare leen ko, di leen ko fàttali, di leen ci yar. ñi yor politique it war a saytu nit ñi ak atte nit ñi, war leen a atte ci atte gu sell, gu tege ci maandu, gu tege ci dëgg, gu tege ci njariñu nit ñi. ñaar yooyu bu kenn ku nekk nekkee ca la nga war a nekk, danañ mën a ànd ci àndin woo xam ne dafay jariñ nit ñi. waaye it ngir ànd googu gën a mën a jàppandi, laaj na li nga xam ne mooy autorité diine, autorité politique, lu ci nekk dafa war a am réew, dafa war a dox ci ay loi ak i texte. waaye bari na boo demee ci réew jullit yi fi mu ne, autorité diine, autorité religieuse yi nga xam ne ñoo fa nekk ak texte yi nga xam ne mooy yor réew ma, day mel ne da dul sóoraale autorité religieuse bi ci nañ war a ànde, nañ war a doxan. ba tax na daanaka dañuy mosla boo xam ne mën naa am sax njariñ la ca war a feeñ du ca feeñ, ndax kilifa yi diine yi amuñu wàccuwaay buñ leen jox boo xam ne yoon moo leen ko jox. liñ am mooy pouvoir boo xam ne nit ñi ñoo leen ko jox, nga xam ne day mel ne yoon ci
texte yi ñuy tëral ngir saytu réew mi duñ leen ca sóoraale ca mu mel ne loolu nag dana tax bàyyi woon ko xel ñu bàyyi xel la ñaari pouvoir yi ñoo fi bokk nekk pouvoir bu ci nekk am sëb cër am loo fooy taxawoo askan wi bu boobaa réew mi texte yi nga xam ne ñoo yor réew mi mën a doon texte yoo xam ne day sóoraale autorité religieuse ba nga xam ne taxawaay bi ñu war a mën a taxaw dinañ ko taxaw leneen li ci topp it mooy ñoom ñaar ñëpp nekk ñaari pouvoir yoo xam ne intérêt nit ñi rek ci la ñuy dox seenu ànd it ngir intérêt nit ñi lay doon loolu bu boobaa dana doon jàmmi nit ñi dana doon jàmmi réew yi nga xam ne l'islam dafa nekk faak autorité politique boo xam ne mën nañ ne attewoowul ci charia comme li nga xam ne moo xew ci monde islamique bi ci jamono ji ñu toll kon daal diggante diine ak politique question bu yàgg la jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ ko yonent bi dafa boole woon ñaari pouvoir yi ñu dem ba ci biir l'islam xëccoo am ci xilaafa gi ba tax am ci jullit ñoo xam ne dañoo beru mbirum politique ñoom biñ demee ba colonialisme bi ñëw ci monde islamique bi indaal laïcité it tax mu am ay ñetti courant ñoo xam ne existé na courant boo xam ne moom bañul ñu attewoo ci l'islam waaye dafay bañ nitu diine jaxasoo ak nguur comme lu mel ne lu bari ci nit yi tasawuf yi loola moo nekkoon seen position bu yàgg waaye mu am ñoo xam ne moom ay laïc lañ yu gëm ne politique dafa war a beru diine beru mu am beneen courant boo xam dañoo gëm ne l'islam dafa war a politique boo gisee mouvement islamiste yu baree bari position boobu lañ am kon daal loolu mooy question bi nga xam ne question bu am solo la bu mat di waxtaane ndax it seenug ànd day doon njariñ waaye seenug juyoo dafa mën a doon lor seenug ànd it fa muy doone njariñ mooy seen ànd ga nekk ci njariñul réew mi njariñul askan wi muy nekk ci intérêt général kon loolu rek lañ bëggoon a tënk ci thème bi muy thème bu yaatu buñ mën a yaatal waaye jàpp nañ ne loolu rek mën nañ ko ci tënk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh